asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñëwaat nañu ak yéen beneen yoon fii ci seen ëttu Ramli xam-xam ci seen keppaaru xam-xam ëttu Ramli 3 ak seen mbokk seen xarit ndongali Babacar Cissé di leen wax itam encore kenn ko ci nekk fa mëntu nekk rek ci biir xalam bi ñu ngi la fay fekk di la nuyu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu waaye itam di leen fàttali ne suñu groupe bu WhatsApp bi képp koo xam ne ni bëgg nga cee bokk rek soo wootee ci numéro boobu noonu ngay gis ci biir YouTube bi da nga ñu jot dinañu waxtaan ak yow ci sarta yi nga xam ne nii tëral nañ ko suñ ci àndee rek bu soobee suñu borom bi subhaanahu wa taala dinañ jamono boole ci li nga xam ne nii moom moo di ci biir groupe bi di ñaanalaat itam ñëpp jàmm ak wér mucc ak muccle barke ak barkele waaye raw ak raw la ci barke alquranul karim waaye itam di wax ne tey ñëw nañu yéen ci benn thème boo xam ne nii mu ngi nekkoon thème boo xam ne nii benn waaye moom moo ko doon sàkku mu di thème boo xam ne nii mu ngi jëm ci wàllum tooke ñam bu ñu tooke ak bu ñu tooke wut ndax nee na dafa am ku ko andil daal ab ñam boo xam ne nii moom daal gis na ne daal ñam bi moom ñemewu ko te itam ñam bi na mu ñëwee ak na muy doxee lépp daal moom jaaxal na ko ba nga xam ne ni daal amul ci ak qualité mu def loo ñu si nag ak seet ginnaaw nag bi nga xam ne ni def nañ ci ak gëstu ba pare thème bi mooy thème bi nii ñu gis moo di ki nga xam ne nii mooy ñëw jiitu mu di Jiitige Aliba ki ci topp mu di Furula Mara keneen ki ci topp mu di Badu Maliju encore Badu Maliju de lu ñëwaat encore taxaw mu di ñeenti doom yi nga xam ne nii ñoom ñooy ndey wala boog ñoom ñooy yaay ñooy doom yi nga xam ne ni ñoom ñooy jur yi ci suuf nii yëpp gannaaw ba loolu amee nag biñ ci defee ak gëstu ñëw jaar ci yoon yi nga xam ne nii war nañ fay jaar ba ñëwee yegg si def suñuy gëstu ba pare ñëw jël fii ak fii ginnaaw bañ ko jëlee ñaari yooyu noonu mu jox ñu ab doom bi nga xam ne nii nag moom la ñuy jox moo di doom bi nga xam ne nii mooy doom bi di Furulu Mara te yaakaar naa ne ci ñi xam Ramli yëpp te jaar ci groupe Ramli ñoom xam nañu doom bi bu génnee ci wàllum ñam bu ñu tooke wut ñoom ana naka la ñuy def waaye itam taxut sax ñu yem foofu dañoo continuer waat xoolaat ci diggante fii ak fii itam ci beneen yoon bi ñëwee xoolaat encore foofu ñu dellu gisaat ne daf ñu jox encore beneen doom boo xam ne nii bu kéemaane la moom itam mu di doom bi nga xam ne nii moo dëkk ci kër gi nii mu di kër Almankursiyo mu di Almankursiyo ci boppam biñ ko gisee itam wax jamu wax ñëwaat nekk même wax ak kii nii ci leen ko xamal nag ne ko ñam bi daal soo ko mënee bañ a jëfandiku moom moo gën ndax ñam bi moom li ñuy wax mooy maa di setul nga ñàkk koy jëfandiku daal mooy li gën après nag waxtaan ceeg moom wax yu bari ndax itam bañ yenn yu bari yi nga xam ne nii dinay am ci diggante dëkkandoor yi wala ci xarit yi waaye itam lañ ci waxtaan ak moom itam lu bari mu dal di ñu ko nangul wax dëgg yàlla ñu am ci itam ak kontaante gu bari ndax itam day xaw a nekk lu xaw a yéeme ci diggante ay dëkkandoor yuy joxante ay ñam ak yooyu noonu lii am ci yow mi ci dox soo amoon noo doxee rek mën nga indi jafe-jafe yu bëree bari ci diggante bi waaye yooyu yëpp nag gannaaw bañ ci waxtaanee ak moom yàlla def mu nangul ñu ko loolu tax nag yu ci bëri sax détaillé wuñ ko ci biir waaye mën nañoo détaillé yu bari ci biir sax thème bi waaye loolu rek lañ ci doon am solo gannaaw bañ ko xoolee ci ñaari yoon yi gis na ni ñaari yoon yi wutewu ñu wax ñu moytuloo ko ñam boobu daal moom itam mu gis ci boppam wax dëgg yàlla sant ñu ci wax dëgg yàlla ñun tam ñu sant ci yàlla wax dëgg yàlla kon thème boobu rek lañ indi woon tey doon ko wax rek maanaam ci diggante ci ñam bu ñuy tookee ak ñam bu ñu tooke wut ndax ëttu Ramli moom lépp lay jàngale kon nag mbokk yi ñu leen di wax ne beneen yoon
suñu groupe bi ñu ngi leen koy fàttali képp ku ci bëgg bokk rek mën ngay woote ci numéro boobu boo wootee da nga ñu jot dinañu waxtaan ak yow waaye itam ñu leen di fàtte itam suñu fête 24 décembre Ramli 1 fête gi ñuy def mu di feetu xam-xam waaye fête goo xam ne fête gu am njëriñ la ci ñun moo tax fas yéene nañ ko saa suñu ko fàttali ko ci suñuy vidéo rek dinañ leen ko fàttaliwaat ngir nit ñi mën ci bàyyi xel kon ñu ngi leen di jox dig daje mbokk yi ba beneen yoon ci beneen vidéo di ñaanal ñëpp jàmm ak wér mucc ak muccle barke ak barkele raw ak rawle ci barke alquranul karim jërë ngeen jëf